أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان والحمد لله الذي أخرجني من الأعادي والأذى والشجن وأفضل الصلاة والتسليم على الذي خدمته تعليمي على الذي أورثني. bismillah barki borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ngeen gis ko nii rek ñi nekk sama ginnaaw di ay tuut tànk yoo xamante ne dañoo nekk si li nga xamante ne mooy wéyal wàcce kaamil bi si bisub xasida yi màggalu xasida yi nga xamante ne sëñ Amsatou Mbacké moo koy defal at mu nekk ñu toog ak seen joorin yi ginnaaw bi la nuyoo ba noppi joorin ana naka ngeen di dundee bis bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم طويل لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا رشد والتوفيق يا الله فلا تكلني إلى نفسي فأهلككم مجيبني حيث ما أدعوك يا الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaara bu baax fii ci Jaalibatul Maraaxib comme ni nga ko waxee rek ñun ñooy daara internat Soxna Jaara Géej Sindiidi Touba Tindoodi di benn bànqaas boo xamante ni bokk na ci daara yi nga xamante ni ñu ngi koy toxalee ca daara ji nga xamante ni mooy daara Soxna Jaara ji nga xam ne moo nekk Poroxaan lu bëri ci ay Soxna Jaara di fi jànge waaye lu bëri ci ay Soxna Jaara itam yoo xamante ni Poroxaan lañ jàngee ba mokkal alxuraan ñëw di ñu jàppale ci li nga xamante ni mooy liggéey bi sëñ Amsatou Mbacké woote bisub màggal xasida yi te ku ne xam ne Serigne Touba léppam alxuraan la kon bu ñu yoree daara ñu duppee ñu Soxna Jaara di way juru Cheikhul Khadim bind xasida yi yaakaar naa ne ñëw fi ànd ak tuut tànk yi ngir fas yéene fee amal li nga xamante ne mooy njàngum kaamil mi day rafet lool ci li nga xamante ni mooy jataay bi ndax moo ci war a jiitu. kàddu yi rafet na ñu gis ko nii ak organisation bi naka ngeen di defee loolu ba ñoom ñëpp mën a organiser wu te kenn rek du ci yàq. loolu ñu ngi koy tàmbalee ci yare leen ko du loo xamante ni dañoo ñëw ba ci bis bi ñu leen koy taxawoo waaye dañ leen koo yare ca buñ nekkee ca daara ja ci yar leen ci dal yar leen ci teggin yar leen ci teey waaye yar leen ci ak yiw moo tax bi ñëwee tamit sonnuñu ndax dañoo tarisi rek ndax nii ñu mel nii noonu lañ mel ca daara ja boo leen fekkee ca daara ja tamit nii la ñuy organiser woo ci saa suñuy amal xidma gu mel nii moo xam njàngum alxuraan la wala njàngum xasida moo tax liggéey bi bu ñëwee méttiwut ñu ànd ak seen yaa zayda yi tamit ñu gunge leen ci liggéey bi nga xamante ni doo gis genn gone goo xamante ni def na lu mu war a def wala mu wax lu mu war a wax lu dul ne mi ngi ci alxuraan ji jàng xasida yi suñ noppee nag ku nekk xool noo war a def. ba tey ñu ngi gis ni ngeen koy dundee nii mbégte mi ngeen nekk toll si 28e kaamil bi fan ngeen yem. waaw xam nga mbirum sëñ Touba moom am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem dañoo door rek waaye fii ba sëñ bi di yeewee rek ñi nga wéyal njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi ñi mën a jàng alxuraan ñi nga yor jukki yi ñi nga xamante ni tamit xëy na alxuraan di jeex na ci ñoom ñu daal di yor xasida ak sindiidi ndax ñun sindiidi mooy sunu xasida fuñ mënti dem tamit ñun sindiidi la ñuy durus donte dañuy durus yeneen xasida yi tamit waaye fuñ mënti dem daal sindiidi mooy xasida gi nga xamante ni moom fuñ ko tuddee rek ñu yëg ne tuddañ xasida sëñ Touba yi waaw njàng mi nag moom dañ koy wéyal ba keroog sëñ bi ñu ne sëñ bi yeewee na ñu doog a def waaye li fekk dégguñu sëñ bi yeewee fii ba suba incha allah ñun duñu yeewee ko. macha allah naka ngeen dundee bis bi mbégte mi ginnaaw après nga joxe sa kàddu. neex lool ndax ñun dañoo amul ku dul Serigne Touba bëgguñu ku dul Serigne Touba wóoluwuñ ku dul Serigne Touba yaakaaruñ ku dul Serigne Touba ëllëg yowmal xiyaam lu fa sëñ Touba amul soxlawuñ ko adduna lu fi sëñ Touba amul soxlawuñ ko ñun sëñ Touba mooy suñu lépp ndax bis bii ku ne xam ne ni bisu samedi la dañ ko war a jàng yaakaar naa ni bis bii rek moo ñu war a daggal suñu yitte ñun ñëw fii ndax dañuy xam ne daara lañ jóge waaye ci daara lañ ni dellu bëgg giñ bëgg sëñ Touba nag tax na lu sëñ Touba woote lu mënti doon dañuy ànd ak dongo yi ñëw lu metti nag laajuñ ci kenn dërëm suñ transport ak suñ lépp ñoo koy indil suñu bopp loolu bëgg giñ bëgg sëñ Touba lañ bëgg ndaw ñi ñoom tamit boo liggéey ñu bañ a bokk ci ñi nga xamante ne dañuy jàng ba pare di réer ndax dëgg la jàng baax na
waaye xam sëñ Touba tamit dana tax sam jàng nga mën koo téye bu baax a baax tey sëñ Touba da doon ñaan borom naan ko wa zawjatan solihatan toyenu ala tuqa wal birri ya moyenu yow sunu borom nang ma may ay soxna yoo xamante ni dañuy nekk soxna yu yiw yu baax yoo xamante ne danañ dimbali seen i borom kër ci ragal yàlla dimbali seen i borom kër ci diine ji moo waral dong yi fu sëñ bi wootee lii dañ fay dem bu dee xel koom sax dañuy ànd ak ñoom dem ànd ak ñoom xel koom yenn ba ngoon jot ñu xamal leen ne sëñ Touba dañ ko war a liggéeyal dee su ko wax dee su koy jëf loolu moo waral ñu leen di xemmem loolu li nga xamante ne mooy alxuraan ji ak xasida yi ak xidma ndax mënu cee ñàkk sëñ Touba dañ koy liggéeyal dañ koy bëgg waaye tamitam dañ koy ñaqal loolu nag boo ko defut ci ndaw li bu màggee mënoo fexe ba mu doon ko mag ñi nga gis ñuy toog mënuñoo seq seenub jéego ci liggéey sëñ Touba biñ nekkee ndaw dañ koo tàmmul waaye biñ nekkee ndaw buñ tàmmee dem ci liggéey sëñ Touba bi kenn mënul tey ñu liggéey sëñ Touba loolu nag la ñuy gaawant di njëkkanteeg ndaw ñi ndax ma woon nañ leen a bàyyi ca daara ja di leen jàngal alxuraan bañ mokkal di leen yar di leen defal li nga xamante ne mooy doomu jullit niñ koy defal waaye su boobaa day am lu mu des tarbiya gi mooy da nga koy génnee nag mu xam ne sëñ Touba dañ koy liggéeyal dañ koy ñaqal. macha allah kàddu yi rafet na lool ñu ngi lay jaajëfal. ba tey ngeen gis ko ni ñu ngi wéyal li nga xamante ne mooy màggalu xasida yi ñu ñëw fekk si fi ay soxna yi nga xamante ne kuréel Cheikhul Khadim la ñu tudd nekk si zone yëpp kon xam naa damay daal di dëkk ki nga xamante ne mooy seen joorin bi micro bi rek ginnaaw buñ la nuyoo ba noppi ziar la naka ngeen dundee bis bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñooy leen di nuyu bu baax te di leen ziar di santaat suñu borom bu baax a baax di santaat Seexul Xaddim suñu yaakaar tey ak ëllëg di amaan mbégte bu baax ak kontaan ci bisu xasida yi tey nag mu nekk bis boo xam ne daanaka dañuy waxe suñu yéene rek mais li nekk ci xol yi yëpp kenn mëne su ko wax ndax am nañ ci mbégte lool nag ndax dund lii ñuy dund nii rek di ko wane fii lii rek mënuñu koo fay sëñ bi waxantuma la ak nag li nga xamante ni moom lañ fas yéene di ko liggéey te yéene ko suñu bopp ñuy ñaan rek ñu teewe ko ay déwén yu bare bari di soññaat bu baax a baax rek xam ne bis bi bisub teewlu la ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax ndax ay njëriñ yu baree bari moo nekk ci bis bi loo xam ne mënee su ko sax wax ñu góorgóorlu nag ndax boole gi nga xam ne sëriñ bi boole nañu daa doon loo xam ne doonul lu yombul benn yoon ndimbal la rek te tamit du ko bëgg tamit am ko waaye sëñ Touba moom moo lay dimbali rek ndax da ngay gis ku ko bëgg a liggéeyal te sax doo ko man waaye nag bu la xëccee ba dimbali la li ngay ànd ak moom di liggéey loolu ak sant la kon faaw ñu góorgóorlu rek xam ne li ñu am yombul xasida yi moom mooy lépp te liñ am yëpp liñ bëgg yëpp si lañ ko mën a amee luñ bëgg rek mi ngi ci xasida yi lépp loo xamante ni bëgg nañ ko wala ñu yittewoo ko di ko soxlawoo rek ci xasida yi la nekk jarul sax fas moom boo commencé rek sëñ Touba xam na lépp sëñ Touba nag amuñu fayam dañuy ñaanal sëñ Amsatu Mbàkke suñ borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér Asadul Xaadim moom lépp mooma lu ne ci ñun rek moom moo ko ci def yoonu àjjana rek incha allah ñu ngi koy ñaanal tawfeexu sëriñ bi ak ngërëmam di ñaanal sëñ Muntaxa tamit mu yàgg fi lool te ànd ak wér. ba tey ñu ngi ànd ak yéen fekk si soxna yi nga xamante ne ñooy daara soppee xasida yi jóge fii ba Wakaam def seen mobilisation rek ñëw wéyal li nga xamante ne mooy màggalu xasida yi ñu ngi toog ak seen jawrin ginnaaw buñ la nuyoo ba noppi ziar la ane naka ngeen dundee bis bi. auzu billah bismillah ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax waaw bis bi de wax dëgg fa neex yàlla bésu mbégte la ñu ngi ciy dund mbégte ak bànneex ci xasida yi ñu ngi leen di ziar bu baax daanaka wax ji moom matee wuñ ko mënee wuñ ko it ñu ngi tuub bu baax ba tey ñu ngi toog ak suñ benn yaay booy xam naa dañ koy nuyu rek daal koy dekk suñu micro mu daal ñuy wax ani naka la dundee bis bi tey bismillah. bismillah barki borom Touba bismillah barki borom Touba bismillah barki borom Touba salaamaaleykum maa ngi leen di ziar bu baax di leen wormaal ndongole soxna Aji Karim ñu ngi rafetlu bu baax kàddu yi nga xamante ne yéen a ngi ko taataan ci sama jëmm ju xeebu ji. waaw di am mbégte lool ci bés bi nga xamante ne dañoo amul bés bu ko gën a màgg ci yoonu murit ndax ku ne sëñ Touba rek teg ci xasida sëriñ Touba yi te képp koo xam ne yaa ngi xentu sëriñ bi mbaa ngay yëg sëriñ bi faw nga yëg xasida yi te xasida yi ku nekk xam ne li muy def ci jëmm dina la yombal lool ci nga gaaw a xam li sëriñ bi digle waaye tamit ci tawhid
foo ko làmb rek mu fekk si la fa macha allah te it buñ fàtte ne Serigne Touba moo ne yuusilu xaddee man axabba képp koo xamante ne yaa ngi fonk sama xasida yi di ko teg fu tegee di ko warmaal ni ngay warmaalee sa jëmmi bopp ji am nga ci ngërëmu suñ borom waaye kon ki koy jàng nag kon xasida jëmm la day defar waaye nag ci kaw nga xam na nga koy yoree xam na nga koy sàmmee ndax ni ngay bàyyee xel sa bopp noonu nga war a bàyyee xel xasida yi bés bi du bésu mbumbaay du bésu puukare du bésu gis leen ma bésu yàlla la bésu yàlla la bés bu yàlla gërëm la macha allah ndax bésu alxuraan la bésu xasida Serigne Touba la kon ak war ma moo fi war a nekk ak yar ak yiw koo xamante ne maanaam doo bàyyi ba fii nii di ko wane déedéet yiw gi day jógee maam avant ngay ñëw ci bés bi lay nekk ci sa jëmm jeex ci yow takk nga di ko dundee di ko jëfee di ko ak yar gu mat sëkk maanaam bés bi du bésu concurrence bésu Serigne Touba la te it xasida Serigne Touba képp ku ko warmaal ku nekk nga am war ma àdduna ak alaaxira ndax léeg-léeg da ngay gis ngay durus xasida léeg-léeg yaa ngi wax lu maam dafa jaaduwut malaaka yi lay tiim ngay wax lu sa yoon nekkut di dagg xasida gi loolu maanaam nga bàyyi ko sax da koo gën nañ bàyyiwaat xel loolu baax da gën a warmaal xasida Serigne Touba yi te ñu xam ne mbóot yi mu ngi ci xasida yi pour nga xam sëñ bi xam nga gaaw lool bu ànd ak tawxiid waaye nag faaw na nga jël sa yitte yëpp def ko ci tey nangoo sell ci sa jëmm foo mënti toll tey nangoo dund tawxiid loolu nag wax ko nii yomb na lool ndax sama classe bi moom mooy loolu waaye nag jëfe ko moo yombut tawxiid buñ ko waxee da ngay bàyyi lépp lu xeetoog mbiri àdduna lépp lu xeetoog mbiri àdduna bànneexu àdduna da nga koy jël teg ko nee ndax boo xalaatee bi ngay ñëw ci àdduna dara topp la te it booy dem la lay topp moom ku nekk xam na ko laxas la ak lëmas kon loolu ku koy bàyyi xel ku ne dara àdduna du la yitteel ndax boo xalaatee li nga fiy xaar man dama jàpp ne dara àdduna waroo ko bëgg li ngay bëgg mooy dund tawxiid def li la fi yàlla wàccee ba keroog ngay sangoo suuf muy ak sellal ak njub gu sax dàkk tey dund sëriñ bi ànd kook yar akuk taalibe ak dal ndax dal moom mooy lépp macha allah ñu moytandiku li nga xamante ne mooy internet parce que ku nekk xam ne ne tey bu fekkee ne yaa ngi dund sëriñ bi ne ci xasida yi foo toll yaa ngi sinab foo toll yaa ngi nga ne yaay faal nga teyit foo toll ku taal sa téléphone mi li muy njëkk a gis mooy musique kooku yaay faal des na yaay faal dëgg du xam daraay musique du xam dara luy xew ci internet loo xamante ne mbiri àdduna la internet baax na ndax lii ñuy wane nii keneen ku mel ni man te bëgg a soññ bu ko gisee day am mbégte ngir bokk ca mbaa mel ni ñun bu fekkee am na ñu mel ba pare day bëgg a mel ni ñun ndax daf ñuy ñee kon wane ko nii baax na waaye ñu moytandiku wane mbiri àdduna ak col gu rafle gi foofu laay waxee ci côté waaye nag wane lii ci internet ci li ñu ne nii ak tawféex la te muy dëggu ci ñun kon ñu ngi tuub baax di ñaan yàlla na Serigne Touba defal dégg akub topp ak dëgg-dëgg ragal yàlla gi tax ñu jëriñu keroog yomal xiyaam ñu ngi tuub baax. macha allah ñu ngi lay jaajëfal si kàddu yi am solo yi ak soññee wi. في الحال والمآل يا من قبلت هذه المقدمة مردية مشكورة معظما يا من بجاهي جعلت خدمتي كخدمة السحاب والأئمة يا ربنا خلد صلاة نافعة مساني ولي تجر عافية مع سلام بالبلايا يذهب إلى سواي لي منايا يهب على الذي هو الوسيلة. ba tey ngeen gis ko nii ñoo ngi taxaw ak waa commission servir ñoo xamante ne mooy jaalibatu marahib jóge ba Dakar li aju si wàllum ndox bu ñuy naan ñoom ñoo koy servir soxna yi jëwriñ ginnaaw buñ la nuyoo ba noppi ziar la ani naka ngeen dundee bis bi bismillah. bismillah ñu ngi lay fay bu baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay bis bi moom macha allah ndax sa sëriñ xewle nga ñëw taxaw ngir liggéeyal ko maanaam loolu tawfeex kese la si gis ak sant ak ngërëm moo tax tey ci bis bi tey fas yéene na ni képp ki nga xamante ne yaa ngi ñëw ci biir bis bi doo mar ndox mi ngi fi doy na bëri na macha allah ñëpp incha allah dinañ naan la ba màgg incha allah. macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu wér. يا مغني وهبت لي كوني عبدا مخلصا في السر والجهر خديما مخلصا